Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu leen fàttali yéen mi seen émission baaxe ngëneel. Seen émission baaxe ngëneel saay su ne ñu leen koy defal fii di leen baaxe ay ngëneel. moo tax saay su ne ñuy sàkku ngeen koy partagé, di ko aimé, di ko partagé. nombre de vues yi di gën a yokk, am na solo. ñuy sàkku abonné yi di gën a yokk incha allahu rabbi. seen émission baaxe ngëneel tey ñu andil leen lu am solo, muy turu yàlla bu sell boobu ñuy wax al muktakabiru. al muktakabiru doon tur bi nga xamante ne dañ leen siy baaxe ngëneel bu gàtt rek incha allahu rabbi si ñi nga xamante ne dañu am maanaam problème infidélité. Infidélité mooy nga nekk ak soxna soo xam ne daanaka fidélité doxul seen diggante, daanaka dalay def nii daal lu doy waar daal. te loolu dafa bëri si jamono bi nga xamante ne doy na waar si côté jigéen yi la bëri ak ci sama côté góor yi. ñu bàyyi si xel bu baax a baax. am na si ñaari côté yëpp muy infidélité. képp koo xam ne suñu borom nattoo na la loolu nga am ko, ñu bàyyi si xel bu baax a baax. muy maanaam infidélité ñu ngi lay tegtal nga dem jëfandikoo turu yàlla boobee nga xamante ne ñu koy wax al muktakabiru. al muktakabiru doon li nga xamante ne maanaam képp ku koy jëfandikoo ki nga nekkal mu doon infidélité sax suñu borom dina la dimbali ba yéen ñaar da ngeen tàqalikoo si jàmm ak salaam te dara du ñaaw seen diggante incha allahu rabbi. ba léegi rek maanaam képp ku koy jëfandikoo tamit te fekk amagoo koo nekkal, muy nga war ko jël soxna ak góor yàlla boo xamante ne tamit maanaam ak jigéen boo xam ne tamit war na nekk ak kenn war ko sëyal, bu koy jëfandikoo si kàttan suñu borom dina ko baaxee borom kër goo xamante ne maanaam dina fidèle incha allahu rabbi. ñu bàyyi si xel bu baax a baax. góor yàlla bi moom tamit bu koy jëfandikoo tamit suñu borom dina ko dimbali mu am soxna su fidèle ba nga xamante ne seen diggante dina neex lool incha allahu rabbi. kon loolu la leen indil tey si seen émission baaxe ngëneel. loolu naka nga koy jëfandikoo mooy saa su ne nga koy saxoo lu def lu toll si maanaam 19 jours nga koy def di ko saxoo di def si kàttanu suñu borom. al muktakabiru doon tur bi nga xamante ne dégg nañ ko si alxuraan lu toll si ñetti yoon. moom tur yàlla bu sell boobu muy al muktakabiru dégg nañ ko si alxuraan lu toll si ñetti yoon. kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. kon ngëneel googu lañ leen indil tey nga koy jëfandikoo lu toll si 19 jours incha allahu rabbi. saa su ne ginnaaw ba nga julli farata na nga def na nga jàng suratul fatiha benn yoon. boo paree nga def 19 astafirullah nga def astafirullah lu toll si 19 fois si kàttanu suñu borom. boo paree nga def salatu alal nabi lu toll si 19 fois tamit muy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim nga def ko 19 fois. boo paree nga wax yaa muktakabiru yaa muktakabiru yaa muktakabiru lu toll si 662 fois. 662 fois yooyu nga koy def. boo paree nga daal di si teg suratul ixlaas kul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad nga jàng ko lu toll si 19 fois. boo paree nga ñaan suñu borom bu dee ki nga xam ne dafa bëgg soxna mu ñaan suñu borom defal ko mu am soxna su fidèle. bu dee góor boo xam ne dafa bëgg tamit soxna na koy def. bu dee jigéen bu bëgg borom kër na koy def. suñu borom dina ko defal mu am jëkkër ju fidèle si moom incha allahu rabbi. bu fekkee tamit dafa nekk koo xamante ne daanaka da koy bëgg jël soxna bu koy def si kàttanu suñu borom infidélité dina dañ seen diggante si kàttanu suñu borom. mi ngi noonu ñu bàyyi si xel. kon da ngay jàng suratul fatiha benn yoon. boo paree nga def astafirullah 19 fois nga def salatu ala nabi 19 fois nga wax yaa muktakabiru yaa muktakabiru yaa muktakabiru lu toll si 662 fois. boo paree nga tëjee ko maanaam nga jàngaat suratul ixlaas 19 fois nga koy jàng incha allahu rabbi. boo paree nga daal di ñaan sa aajo boobu nga xam ne suñu borom dimbali nga mu defal yaa ngi sàkk mu dimbali la si muy maanaam jafe-jafe boobu nga xam ne muy infidélité suñu borom teggil la ko incha allahu rabbi. boo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi waat lu toll si 19 fois. képp ku koy saxoo di def lu toll si 19 jours yàlla dina la defal tawfiq incha allahu rabbi ba loolu di nga si mucc incha allahu rabbi. kon ngëneel googu lañ leen indiloon tey si seen émission baaxe ngëneel. di leen sant di leen gërëm bu baax di leen ñaanal ngeen am jàmm ju bëri jàmm ji yaatu. di rafetlu seen taxawaay saay su ne fii si seen chaîne YouTube Daaray Linguère. di leen soññaat ngeen gën a yaatal abonné yi incha allahu rabbi. jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm.